yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. Sayyidinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallam tasliimaa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalib Mor Sall moo leen nuyuwaat di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak xalifatul aam Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te wér li cëram ba naar yi mu soobu ci liggéeyal ko maam jërëjëf maagale ko di ko ñaanal jullit yëpp waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboolem waa chaîne bi Keneen Ahmadou di ziyaare mboolem waa chaîne Bara TV officiel ñi nga xam ñu ngi topp waxtaan bi ci YouTube bi ñoom ñëpp ñu ngeen ziyaare bépp jullit di wax ni tey ñu ngi ci guddik ñu ngi ci bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weer ak juróom-ñaar ci weeru koor war a naafile tamit naafile ak fukk ak juróom-ñett Serigne Cheikh yi wax ci Xuratul Ayni képp ku ci julli Serigne Cheikh yi wax ni guddik fukki fan ak juróom-ñeenteelu weeru koor ku ci julli juróom-benn rakka bu nekk nga tere ci Faatiha benn yoon teg ci Lixlaas juróom-ñaari yoon maanaam Qul huwallaahu ahad nee na suñu borom dina ko fay yu am solo bokk na ci fay que nee na suñu borom dina ko defal ak payam kat moom mi julli googu mooy àjjana nee tamit suñu borom dina ko fegal lépp lu mu ragal suñu borom dina ko dàqal mu ni lépp lu mu ragal suñu borom dina ko dàqal te bépp aajo mu am kat bu ko ñaanee suñu borom dina ko fajal moom ki julli googu wax na itam nee na suñu borom dina def seytaane di ko daw da koy ragal moom mi nga xam ni moo julli googu waaye moom bis buy dee lu mu yàgg-yàgg dina deewaale ak ngëm maanaam buy faatu day faatuwaale ak ngëm yàlla te nee na suñu borom dina ko boole ci ñi nga xam ni ëllëg ci ñuy jëkk tàbbi àjjana ca lay bokk ci ñuy jëkk tàbbi àjjana nee na suñu borom dina ko ci boole moom ki julli googu kon ñu ñaan képp ko mën nga def ko ndax am na solo loolu muy naafile yooyu juróom-benn raaka bu ne Faatiha benn yoon Qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon loolu ñu paree ñaan seen soxla di wax na ñu ngi waat ci yóbbalu koor ñu nekk ci fukkeel fan ak juróom-ñett comme ni ma koy waxee ba tey mooy fan njéggal yi nga xam ni suñu borom wax na ni koor man maa ko moom man yàlla te maa koy fekk sama bopp as-sawmu lii wa ana ajzi bihi man yàlla maa moom koor te maa koy fekk sama bopp te li tax ma wàcce ko ci yéen comme na ma ko farataale woon cay jiitu mooy damaa bëgg ngeen ragal yàlla yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun la wax la'allakum tattaqun kon ginnaaw ak dafa bëgg ñu ragal ko tax mu wàccee koor gi ci ñun kon ñun li ñu war a jàngat ci weeru koor mooy war na fexe ba sunu ragal yàlla di gën a wér di gën a dëggu waaye di gën a xam ni nga xam noonu la suñu borom bëggee ñu ragal ko ni ndax ragal suñu borom da ciy bokk nga ragal ko gëm gu wér mooy al iman billah te yàlla nag boo gëmee lam digle ci ngay nekk bokk na ci di góorgóorlu ci ndigale mi waaye tere mi nga koy bàyyi sa kem kàttan te ndigal yàlla yi kat mooy li wax ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji jàngale ko mag ñu baax yi jàngale ko mooy ginnaaw ba nga seeree ni yàlla benn buur kese moo am ci kaw benn buur kese moo am mooy yàlla gëm ni rasulullahi ndawam la taxawal julli juróomi joxe azaka boo ko mënee dem màkka boo ko mënee benn yoon ci sa dund weeru koor bi tey nga woor ko bu fekkee mën nga ko su loolu daal moom mooy mbir mi kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax di gën di fàttaliku suñu borom xam ni bim ni afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun mooy bindu ma leen ngir ngeen ñëw ci kaw suuf ngir fo waaye dama leen indi ngir ngeen jàmm ma da ngeen xam ne ëllëg yéen ñëpp kenn ku ci nekk di nga ñëwaat di nga dellusiwaat ci man mu waxaat ci beneen laaya ba ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne lu may ñu ñëw di ma jaamu kaw suuf waaye maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun soxla mu ci ñoom ngir ñu may wërsëga wala ñu may jox lu ma lekk ndax man yàlla maay wërsëga laa kon bi maay borom kattan bu dëgër inna allaha huwa razzaq zul quwwatil matin kon li ñu war a def rek mooy di góorgóorlu bu baax di yeesalaat suñu jéggu suñu borom dañuy yeesal njéggali di def astaghfirullah fuñ toll nañu jéggu suñu borom xam ni jamono ñu toll jamono yu yéem wala jamono doy waar la waaye nañu jéglu rek buñ jégloo suñu borom dañuy jéggal ndax laa taqantu min rahmatillah suñu borom ko bëri yërmaane la buñ jégloo rek mu jéggal ñu di ñaan suñu borom defal ñu jàmm
ñu ngi wàcce foofu kàddu gi suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. من مالك فيك إسعادا بلا أودي